Assalamu alaikum internet yo sen media tv ñogi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi nawone faawone bu len koy fat tamit gaay de len koy aimé bu baakha baakha baax gagner sénégal yi nga xamanteni si ñom ño jël coupe d'afrique bu bit sa cœur bi yexs nañu fi ci sénégal comme ni ngeen len gisé ni mi ngi nonu gaay alseni ndjay ak ñoñam yexs nañu amna quelques supporters yu fa nekkon muy waat deuxième gaynde ak ay sénégalais yo xamanteni si ñogi len don tatchu ñom gaynde yi ci biñu yexs indalé trophée bob nga xamanteni si kaf dañ ko soppi changer ko mu nek model bo xamanteni si bu bes la model bu bes bi nak sénégal moko jël pour la première fois mi ngi nonu gaynde sénégal yi indi nañu trophée bi wacc nañu fi ci sénégal gaynde senegal gi nga xamanteni moy ibrahima ñal nga xamanteni moy club muy angers barki dem dañu am dam mom nak mu daadi duggal ibrahima ñal bobu nak ci 11 type bi nga xamanteni genn nañ ko mu ñel 9e journée bu ligue 1 française bi ibrahima ñal mi ngi ci comme ni ngeen ko gisee ni mo samp ci attaque bi mom mo pointé mom doomu senegal bi cérémonie ballon d'or bi nga xamanteni nak ngon lañ koy xaar ñukay amalé fofu ci paris ñi nga xamanteni ñoy wa marca ñom nenañu Vinicius junior mom moy jël ballon d'or bi comme niko media yu bari doon bindé ñom media bi nga xam ñoy wa marca ñew nañu daali confirmer wat lolu 30 nominé nak ñoo ngi ni wala jappelé ni Jude Bellingham la Chala nak lu Carvajal Ruben Dias Dovbik Phil Foden Grimaldo Erling Haaland Matt Hamels Henry Kane Toni Kroos Lookman nak gay mom kundum moy africain bo xamanteni si ren nominé nan ko ci ballon d'or bi Emiliano Martinez Lautaro Martinez Kylian Mbappé Martin Odegaard Dani Olmo Cole Palmer Declan Rice Rodri Antonio Rudiger Saka William Saliba Federico Valverde Vinicius Junior Vitinha Nico Williams Florent Wirtz Granit Xhaka ak Lamine Yamal mi ngi ni gaay li mom mo nek 30 nominé mu ñël ballon d'or bi nga xamanteni si comme ni mu leen ko waxé ngon lañ koy joxé ballon d'or bobu nak comme ni ngeen ko xamé Marca néna ki di Vinicius mo koy jël ci nonu nak relevo néna président bu Real Madrid bi nga xamanteni si moy Florentino Perez mom ñett événement yu important la am ci at bu jot moy finale Ligue des Champions match classico yi ak cérémonie ballon d'or bi lolu gaay relevo mom moko xamlé Ballon d'or bi nak nenañu du génn ci ñenn ñi wala média yenen ñom ñi ngi bind nan Vinicius mo koy jël yenen média di bind nan xëccio bi ci digënté Vinicius Junior lay doon Rodri Carvajal ak ki xamanteni si moy Lautaro Martinez Rodri nak club mu nekk Manchester City gaay depuis championnat yi tambali ba légui en toute compétition confondue City kessé mom mo ci amul défaite City kessé mom mo ci déggul muñal City kessé lañ ci dorul lu mel nonu nak gaay ki di Monaco tamit amon nako ba demb mais gaay demb ñom Monégasque ñom Lamine Camara ñom Crépin Diatta dañu leena dor ñom Manchester City sen entraîneur muy Pep Guardiola ni mu waxé dafa melni ko xamé tenni si dal da fay ñakal fayda Tottenham wala daf leena xép wala mu leen di mbalak Pep Guardiola néna match bi ñi wara jouer contre Tottenham néna dina indi ay joueur académie yu bari ñu ra di football muni parce que dal amul doute ni match bobu yenn joueur yi nga xamanteni ci ay ndanan lañu meun na leena nopal ñi joge ci academy ba def liguey bi lolou mom Pep Guardiola moko wax muni contre Tottenham du jël ben risque ci yenn joueur yi nga xamanteni ci daf leena bëgg nopal muni lolou c'est sûr lolou mom lu woor la neena objectif principal bi fi Manchester City tollu ni moy wajal match contre Bournemouth Sporting bu Lisbonne ak ñi xamanteni ci ñoy Brighton avant ñuy jëm ci trêve international bi néna suñu yenn joueur yi faaw ñu topato len nopal len ñu lek bu baax nan ndox mu bari nelaw lu bari ba paré tamit di entraîner di récupérer lolu gaay Pep Guardiola moko rotal mom entraîneur bu Manchester City Pep Guardiola bobu nak joueur bi nga xamanteni moy Erling Haaland actuellement mo sanni Karawas actuellement buteur ya fof ci Premier League ba mom mo jitu Haaland comme nim ko tammi di défé ay buts mom duko baye kenn actuellement Haaland amna 11 buts ci Premier League bi 8 buts mom la momo am mom Camerounais bi nga xamanteni ci Brentford la nek ni nga xamanteni ci am nañu 7 buts Cole Palmer la bu Chelsea ak Chris Wood bi nga xamanteni ci mom manga ci Nottingham Forest ni nga xamanteni ci nak 6 buts lañu am gayne gi di Nicolas Jackson ci la bok mom attaquant bu Chelsea bi Mohamed Salah ci la bok ak Danny Welbeck mi ngi ni gay li mom mo nek gum actuellement classement meilleur buteur yi fofu ci Premier League anglaise ba
gaynde gi nga xamanteni ci moy Nicolas Jackson actuellement ci Premier League bi 6 buts la amagum mais bo jëlé but yi nga xamanteni ci duggal nako yépp ci Premier League ba depuis bam tégué tankam ci Chelsea 20 buts la xam ngeen mom demb rom na ka aver bi nga xamanteni ci mom 19 buts la amone Chelsea nak gaay yi Nicolas Jackson bobu ci Premier League bi ci buyum duggal ci mayu Chelsea tollo na ak Fernando Torres momit lim duggal ci ay buts ci mayu Chelsea ci Premier League Fernando Torres 20 buts la amone fim toll ni gaay Nicolas Jackson tamit 20 buts la am Nicolas actuellement nek bokku ci ñi nga xamanteni ci ñew lodé ci 30e meilleur buteur yi fofu ci Chelsea mi ngi non gaay Nicolas ndank mi ngi commencer di dugg ci histoire bu Chelsea ak but yi nga xamanteni ci mo ngi len di duggal entraîneur bu Manchester United muy Erik ten Hag mom nak wax na demb ci défaite bi nga xamanteni ci jël nako bam démé séti wu xameuse yi mu nek wa West Ham néna mom demb japp na ni jouer nañu match bu baax jouer nañu football bu baax contre West Ham muni ci première heure bi moy manam ci 60 minutes yi nga xamanteni ci mo jitu néna équipe bi match bu reuy la def néna li do football ci biir terrain bi mom daf cey contane muni parce que gaay ñi ngi doon woné bëgg engagement amun dynamique dal té doon varier li nga xamanteni ci moy créativité bi muni len rek mo manké ba légui moy occasion yi ñi créé ñukoy duggal néna tué devant les buts moy manam di duggal les buts néna lolu mo nek problème actuellement bu Manchester United mais mom Erik ten Hag néna budul lolu équipe bi mo ngi dox Erik ten Hag moko wax wala japp na ni nak duggal buts mom équipe yi nga xam néna sen problème bari nañu budé joueur bi nga xamanteni ci moy Bruno Fernandes mom mi ngi jëm mais mbir yi soti wul parce que gaay Bruno Fernandes ren ci saison bi moy joueur bi nga xamanteni ci mo ëpp li limu door di raté lu toll ak 28 tir yo xamanteni ci amu ci but lolu ben joueur moko defagum ren ci Premier League ba ki di Bruno Fernandes la muy sen capitaine mom nak comme ni ngeen ko gisse mi ngi jëm 28 tir mais tir yoyu dugulu ci ben sen défenseur bi nga xamanteni ci mom argentin la muy Lisandro Martinez mom néna bëgg na don dal le meilleur parmi les meilleurs fof ci Manchester United muni mom bëgg na dal genn li nga xam mo gën ci mom diko joxe fof ci Manchester United muni équipe bi danaka mi ngi ñew ci fin koy xaaré mi ngi ci yoon bi muni équipe bi ñom dañ ko bëgg yëkëti té loolu lañuy liggéey néna ñëpp ngi xex ñëpp ngi joxe wu pour dal Manchester ñu gis ko ci kaw tableau bi néna nak football la football dafa am mbir yu bari yu ci nekk bokk na ci mental néna fim toll ni dañu wara continuer gëm ko continuer di xex parce que mom Lisandro Martinez gëm na ni équipe muy Manchester United dina ñëw ci bop bi dina ñëw ci ñom maxtal bi mi ngi nonu gaay mom défenseur bi kaddu yoy lor sal ki mom problème mental la japp ni wa Arsenal dañ ko am mu nek Roy Keane néna mom dal dafa jaxlé té dafa am dal lo xamanteni ci mom titel lu ko ci wa Arsenal muni Arsenal dañuy manqué confiance Arsenal dañuy manqué li nga xamanteni ci moy mental muni parce que mom mënul gëm équipe bo xam dafa bëgg jël Premier League bi mené 2-1 ci stade dam di ray temps ñi di teud soigneur ñi fajj dugg ko genn melne comme c'est pas possible muni équipe deug bo gëmé sa bop am confiance ni na nga wara rivaliser wu ak Liverpool rivaliser wu tamit ak Manchester City amna yo xamé ten si do ko def budé wol nga sa bop jarul ngay ray temps ku ne di teud ko jog yu démé nonu néna dem Arsenal bin mené 2-1 lol dal lan doon def ba finalement Liverpool ñew daadi fokati li nga xamé ten si moy match nul bi ci sen loxo Roy Keane néna ñi di wa Arsenal amuñu mental ba paré dano ragal té néna ku ragal mom waro mëna dir mbag Liverpool waro mëna dir mbag tamit Manchester City mi ngi nonu gay sen média TV la wey len di abonné di aimer blé neexu tamit ngén di partager.